أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. حسبنا الله ونعم الوكيل. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñuy topp ci Makka TV Asraarul Quraanul Karim, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay waaye di kontaan baax di ci topp gi ak bàyyi xel gi comme niñ koy baaxoo rek waxtuun ko jot ki may ñëw jox leen ay sirru waaye secret yu am solo yu wér lool yuy bàyyi ko ci alquranul karim. tey ñu fas yéene indi secret bu am solo jëm ci waaye dencante wala lu jëm ci ñaar ñuy bëggante wala ki nga xam ne dafa nekk ak soxna si benn jigéen bëgg ko takk soxna te bëggul mu raw ko, maanaam mu bëgg mu nekk soxnaam nga xam ne su defee lii ci kàttanu suñu borom kenn mënul tere mu takk ko. ku nekk ak soxna daal daj ci moom lu nekk bëgg koo takk soo defee lii ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala danga ko takk. bu fekkoon nag dafa nekk yow ba jàgg mu jekki-jekki abandonné la, maanaam jekki-jekki bàyyi la, soo ko defee yaati sariyaan maanaam dana ñëw ca na mu gën a gaawee dana ñëwaat. mu doon lu am solo lu wér ñu fas yéene jox leen ko li wajhillahi taala. boo defee mbokk mi da ngay bind talsam bi ak tur yi incha allahu rabbi. da ngay bind talsam bi ci juróom-ñaari kayit, maanaam juróom-benn kayit laa bëgg a wax, maanaam ci juróom-benn kayit nga koy bind. man nga ko bindee big bu ñuul incha allahu rabbi. ginnaaw bi nga xamee ni pare nga ci mbind mi nag nga tiim mbind mi werd ci ñetti tur yi juróomi téeméeri yoon, maanaam 500 fois. tur yi mooy sir, sayib, sahib, sir, sayib, sahib, moom nga werd juróomi téeméeri yoon. bu ko defee noonu nga koy defee incha allah. soo bindee talsam bi ba pare muy talsam boobu ngeen di jàkkaarlool, soo pare nga tiim ko werd tur yi yaa ngi koy werd juróomi téeméeri yoon. moom nga koy werd incha allah rabbi. sooy bind xaatim bi boo bindee xaatim bi lool ci kaw pare nga bind tawakkaloo yaa quddaam za talsam bi jalbi wa taxayiju fulaan bi mahabati fulaan alwaxa alajal assan. léegi bu ko defee nag su koy bind ba àgg ci wa taxayiju fulaan bi mahabati fulaan, bu ne wa taxayiju day def diw ki nga xam ne moom la ni sàkku, def bi mahabati ki ñuy sàkku, def bi mahabati def diw ki ñuy sàkku, def alwaxa alxajal def assan. bu ko defee su pare maanaam mu weddu ñetti tur yooyu mooy ñetti tur yooyu ñoo xoon muy sir, sayib, sahib, sir, sayib, sahib, moom lay weddu juróomi téeméeri yoon. léegi bu ko defee nag ni mu koy jëfandikoo nii la, day jël benn, xam nga juróom benn fooy ci la koy bind, mu jël benn bi takk jël beneen bi takk ko fu kawe maanaam mën na ko takk ci lu mel ni saaru bërëb bu kawe lu mel ni garab wala potolamp, na nekk fu kawe daal mu takk ko foofu. beneen bi ci des xam nga ñaareel bi benn bi danga koy takk, ñaareel bi nga takk ko, benn bi nga koy takk sa yaram, ñaareel bi nga takk ko fu bërëb bu kawe. ñetteel bi moom daf koy suul
waaye nag fi mu koy suul du doon ci kër gi mën na ko suul fu mu ko suul baax na waaye bu mu nekk si biir kër gi. Bu ko defee ñett yi des nag day def bis bu nekk mu jël benn lakk ko bis bu nekk mu jël benn lakk ko ba ñett yi mat noonu la koy defee bu ko defee incha allah bu ko defee dana gis lu yéeme ci kàttanu suñu borom bu demoon dana ñëw ci lu gaaw gaaw bu fekkee da ko bëgg soxna dana ko takk ci kàttanu suñu borom te na mu gën a yelle mu doon lu am solo lu wér di joxoon leen ko li wacc la di wax rek ngeen di way di abonné waaye di partage vidéo yi mbokk yi ngir ñëpp mën di si jot ci jariñ incha allah am nañ fi téere lasraar pdf yi téere lasraar yi am na beneen bu bees boo xam ne nag par pdf rek nag la disponible ku koy too rek incha allah boo defee siñ ci whatsapp bi daan ko mën a am ñu leen gërëm di leen sant ci topp gi jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu